mooy lu ma la wax rek. mais bébé waxuma loolu de. wala li koy wokkatu bu dajee gëstu la. kañ dem ci dessin kat bu mag bii. artiste la mu dessin ñu loo xamante ne sax dañ ko mën a teg suñu chambre di ko xool saa ñu xëyee. man kii dama koy gis si réseau yi muy def yu nice. waay macha allah kañ dem mu portrait ñu li koy wokkatu bu dajee gëstu la. nice lay def. kii mooy def yu rafet yi salaamaaleykum. sëñ bi n'est-ce pas Amady la de ah. exactement maa ngi ko doon wax sax soxna si bi ñu tollee fee. léegi nag dañu bëggoon nga dessin ñu lu rafet loo xamante ni dañ ko mën a teg sax suñu chambre di ko xool. portrait bu rafet lañ bëggoon. bon nga dëgg xam nga amoo temps te amul temps xoolal sama jabar sax mi ngi mer jàpp si rek nga defar nañu loo xamante ni tey loo ñu fay rek dañ la koy loo ñu fayoo dañ la koy fay. defal nañu lu rafet waaye ndax sama jabar ji kontaan. mais mbaa du yàgg man taxawu yàgg. non du yàgg kii macha allah fex vite ok. voilà ok pare. pare naa xoolal wuyu ma lii moom balaa nga koo tourné bàyyi ma defal sama bébé surprise wuyu ma xaaral. au moment tere parti. mooy lu yàgg aujourd'hui aussi kii kan la c'est notre jour. Lazo kii kan la. commande bu njëkk bi nga doon wax da nga koo dóor wala moom la. bii suñu bos la. léegi yow lu ko ree looy ree laa xam mel ne ko def lu baax.